Internet Digital TV, nous sommes tous les deux avec le tour de l'Axantum. Nous sommes tous les deux sur le plateau spécial 8 mars. Si vous avez 8 mars, vous savez que vous êtes un homme qui vous a dit que vous avez dit que l'équipe Digital TV, Sol Sénédal, nous avons dit que Mangeline Kadiamor, soxna si mang lay nuyu mang lay fay assalam alaykum mang nuyu ñepp ñu fi tok mang ngi tuddu mariama koli dekk fi mangiline kadiamo mama mang lay nuyu dina dalal di la né dalal ak jamm ci plateau spécial 8 mars merci contane na ki torop sen téwa bi fi vraiment bëg na torop ndax bo déggé 8 mars moy jouru jigéni la 8 mars fu mu nek ni ñun talatuñu dara budul 8 mars nak dañoo contane torop 8 mars parce que amona at bo xamne ñun amuñu 8 mars way buñu amé 8 mars vraiment di nga xamne vraiment état bi dañoo yegg nañu torop ni ñun ñu ñuy dund 8 mars jouru jigéni la contane na ki torop nak ma ngi tuddu Maymuna Diédiou way ñu may na nenne wa merci beaucoup wa comme niñ leen ko waxé won sank rek yeneen ci sen plateau spécial 8 mars mu nek bëss bu reuy xamna ni sax dañ ci ñëk laaj madam ni la lan moy badienne gox parce que dañuy faral di dégg badienne gox té xamuñu loolu moy lan est ce que mën nga ñu jéma wax touti luy loolu vraiment contane nak trop vraiment vu ki badienne gox la loolu lo xamné si gouvernement bi la joggé ndax ñun dañuy liggéey affaire yu jigéen kessa lañuy liggéey ndax bo nekké en état de grossesse nga nek do dem ki visite yaangi togg nga commencé un mois vraiment yaangi teud do dem visite do dem dara yaangi togg ba presque 8 mois nga dem di visite lolu normal ci jigéen ak lu ki top da ci xalé tamit nga bëgg vacciner sa dom do vacciner sa dom yaangi téy sa dom kër ndax bu fébaré bo pesolé xalé bi do xam fa la tollu motax muy bagen gox bi le rôle moy bagen gox merci ok jërëjëf ñu bëggoon xam tamit lu waral ñu né lu waral ñu jaglél benn bëss pour jigéen ñi merci contane na ci ba torof batay 8 mars bi dama leen dañoo contane ndax jigéen ñi dañoo sonn jour bi rek mom lañuy wax suñu doléance lu ñu am ci jigéen fi lañ koy waxé jigéen amul doole waaye góor yi dañoo nekk suñu kaw amuñu dara budul def leen moo tax suñu jour bi moom la ñuy jooyee fii la ñuy taxaw xale jigéen boo ëmbalee sa doom bu amee xale bi góor bu ëmbalee xale bi si jigéen bi du jàng day toog këram góor gi di jàng loolu nag moom léegi jeex na loolu moo tax ñu jógee 8 mars ci xale bu góor boo ëmbalee xale bi jigéen dangay toog xale bu góor bi day toog jigéen bi tamit di toog ba heure bu kii commencé dog bu fekkee ne am na ko téye xale bi mu téye xale bi mu dem jàngi loolu mooy suñu lutte moo tax ñu def 8 mars bi. Yaay Boy dañuy faral di dégg tamit ñuy wax naan jigéen ñi dañuy faral di am ay problème seeni biir néegu sëy. Est ce que mën nga ñu wax tuuti lu waral loolu. Loolu kay bëri na kay parce que góor yi léegi fu mu nekk nii jigéen yi dañoo bëri dañoo sakan car ñun ñi ñoo sakan jigéen moo yoree këram jigéen mooy daanu doole ci këram. Góor gi bu xëyee même am na million def na ko ci poosam doxi na soxlaam jigéen mooy daanu doole mooy faute mooy def lépp mooy fay xale école góor yi defuñu dara bul buñu gisee jigéen bu rafet rek mu dem takku ko waaye fu mu nekk ni jigéen yee liggéey jigéen ñooy daanu seen doole sa doom bu feebaree yow la xale bu jógee école bu ñëwee bit sama yaay lay tudd du tudd góor de
sama yaay ki awma bi awma keuy awma li bu febaré sa bu génné sa est ce que dina koné ndax yaangi tané motax 8 mars bi dañu content dañu suñu doléance merci ok dañuy faral di dégg tamit ñuy wax na jigen ñi problème yoyu moy tax ba jigen ñi ñuy dem di out financement est ce que mën nga ñu jéma léralal touti wax ñu lu tax jigen ñi di dem out financement wala bok ku bëgg bokku ci lolou nu muy def ba mëna adhérer am ci financement merci beaucoup batay dañuy def ay groupement dañu xol vraiment bo né xaar da ngay tok nga xaar sa jëkkeur du dem ñu dem regrouper ay jigen des fois da ngay gis 20 jigen wala 25 15 ba 10 mën na nek ngeen dem di outil financement dañuy dem ci banque yi bindé sa tour da ngay out groupement ni ngeen def ko tour ngeen yob ko ci ki bi ci banque bi ngeen la ñu ni la ñu def suñu rapport bi ba paré yob ko bu ñu démé yob ko ci ki bi ñu wax ni ndax nañ leen financer wala du ñu leen financer ñu wax yeen ñaata ngeen bëgg loolu yëpp dañ koy waxtaané ci bi mais nak ci kaw ci waxtaan bi dina am ñoo xamné vraiment amna ñëpp néw doolé mais di ngeen xam fu ngeen koy yemalé des fois da ngeen di duggal jigéen ñëpp amna ñoo xamné duñu mëna fay c'est parce que mënuñu nga gis ñu reculer ñun ñaar ñun ñi nekk ci biir groupement bi dañuy jàppale ñu fay ba paré ñu doog a dellu ci ginnaaw liggéente kii bi suñu problème bi merci ok yaay boy ci say biir wax ñu la déggoon sànq ngay wax ne jigéen ñi seeni jëkkër dañ leen di faral di teg naka léegi yow en tant que bàjjeem gox lan nga war a mën a wax ci góor ñooñu nga xam ni dañuy faral di door seeni soxna vraiment loolu daf ñuy mettlu trop ndax dañoo ne violence bokk naa ci ñi xam ne bureau violence bi bokk naa ci ndax fii Kadiamor fi maa ci présenté violence jigéen bu sonn ci këram dañuy ñëw waxtaane ñu dem ñu yóbbu ko ñu mën a waxtaan balaa ñu yegg yoon damay woo sama xarit yi ñu ñëw ñu dem foofu këram ñu mën a waxtaan di wax gër jëkkër gi dimbali nga bàyyi li ngay def ndax dóor jigéen nekkul baam nga heure bu ne nga di ko dal heure bu nekk bu defee ni nga dóor ko dóor léegi dafa jeex boo defaatee ñu yóbbu la ci yoon j'en fais partie bokk naa ci ñooñu waaw merci ok xam naa ni dañuy waaj a tëj ci tëj émission bi di la wax lan mooy sa kàddu gu mujj kontaan naa ki trop seen teewaay bi dama ciy kontaan trop ndax lii li ngeen di def nii da ngeen koy yóbbu di ko law ba ñëpp dégg ko ku nekk dina def ci attention vraiment kontaan naa ki trop seen teewaay sama jigéen yaa ngi nii sama xale yu baax yaa ngi nii koñ bi su ma jógee xale yaa ngi nii ñu ngi nii ci sama wet du ma bàyyi ma fenn su ma jógee rek jóg nañu ñu ngi nii sama wet gis nga xale yi ay jàmbaar lañu dañuy vacciné seen doom bu ñu nekkee en état de grossesse rek dañu ñëw yëgal ma fii maay dox ci ñoom ba yàlla may leen seen jàmm di ma bàyyi ma fenn moo tam waaw ok soxna Mariama mbaa am nga ci tuuti loo ci mën a sànni waaw am naa li ma ciy sànni tuuti ndax 8 mars moom mun naa ne 8 mars moom tous les jours la waaye dafa am bés bu ñu taamu si ñun mooy 8 mars kontaan nañ trop nag si ni ngeen ñu ñëwee gis ñu mën a wax ñu ne lu ñu metti ndax 8 mars ma wax dëgg yàlla bu jotee moom ñëppay kontaan jigéen boo gis moom kontaan na trop parce que di nga am loo xamante di nga wax loo xamante ne li nga lu lay metti yow si yow mun nga toog jooytu ko ak say morom comme ni ngeen di dajee nii rek toog jooytu ko ku nekk wax sa xalaat ni ah man de lii ak lii boo defee lii de dina baax kontaan nañ trop wax dëgg yàlla waaye nag moom wax dëgg yàlla ñun bés bii la ñu am 8 mars moom la ñu am waaw ku ñu mën a jàppale nag wax dëgg yàlla góor yi moom sonn nañu lool si ñoom ñun xamuñu toog dañuy xëy daan doole ñun daal wax dëgg yàlla liggéeykat liggéey ay liggéeykat lañu waaw 8 mars moom kontaan nañu trop nag ndax jour boobu la ñu mën a jooy ñun lu ñu metti ñun waaw ok jërëjëf